dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéene kaay xëyandoo tàmbale ko témoin quotidien naka moom moo ngay amal rek ab témoignage boo xamante ni moo ñaan naka contrat d'arme yi nga xamante ni si moom la ñu waxoon ne dekat moo fi am te 45 milliards la du si mauritanien bi naka di Moustapha Liman Chafi naka moom mooy parrain wu petit boubé boobee naka Jacques Foccart naka ak mallette di nga xamante ni si moom la téewoon foofu ci Sahel naka ak homme bi nga xamante ni si moo daal di introduire naka marchand d'arme boobee naka ci kanamu nigérien yi ak autorité sénégalaise yi révélation yu bëri yu nga xamante ni yéene kaay bi xëy na koo defal ci mbir moomee naka ñu demaat ci leneen te moo direct news moomee diggante Yankhoba Diattara Idrissa Seck yéene kaay bi ne boo moytu naka sëy ba dina dox seenub diggante ndax mbir yoo xamante ni ci booba ak léegi naka moo ngi dox seenub diggante di Idrissa Seck ak poulain boobu di Yankhoba Diattara Idrissa Seck naka gannaaw bi nga xamante ni noppi na noppeem guréy googee naka gannaaw bu mu àddoo nag àdduna ci mbir yi nga xamante ni moo ñeel nag mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr naka lu ñu mel naka moo tax naka daanaka yéene kaay bi ne digganteem ak Yankhoba Diattara naka seenub taxawaay naka neexatul dara rek ndax ni nga xamante ni si noonu la jàppee ne moom la Yankhoba Diattara taxawee ñu dem ci leneen wax ci mbirum Pape Alé Niang ak l'Observateur enquête ba naka buukale nañ ko li nga xamante ni si moom la Pape Alé Niang wax enquêteurs yi yéene kaay gi am na si ab lës woo xamante ni xëy na koo fësal nee na naka original document yi nga xamante ni si moo tax bu Pape Alé Niang nekk ci guutey ci kanamu yoon poste bi ñu daal dee def ci blindé armée ak bi nga xamante ni si nee na daal dañoo débarqué dem foofee ca AIBD waaye itam attaque yi nga xamante ni moo ngi doon amal jëmale ci général Moussa Fall enquêteurs yi naka nekk nag si piste bi nga xamante ni si mooy kii informé rek Pape Alé Niang wala sax ki nga xamante ni ñoo ko del dee jox ay document jamono ji nag enquêteurs yi ñoo ngi seenu tànk ngir fexe rek boo xam kookee kan la ak nan la def rek ba Pape Alé Niang jot ci mbir mi nag libération yéene kaay dikkaat na ci loolee mbirum Pape Alé Niang la mu ca xamle rek loo xamante ni si l'observateur waxu ko moo di nag si jamono ji nag Pape Alé Niang téléphone am bi dañ koo daal dee yore waaye itam jàppale nag retour de parquet la am directeur u Dakar Matin nag niki tey ji nag la war a jàngloo ko procureur bi ñu janoo ak enquête yéene kaay moom mi xëy rek fësal nañ ne galère bi nag ñi nga xamante ni si moo di presse bi ñu ngi koy dund si jamono ji lu ko waral nag moo di secret de défense ak tamit de l'instruction yéene kaay bi nag dikkaat na ci leneen nee na note bi nga xamante ni maître Sidiki Kaba dal dina koy def rek jëmal nag wàllum protection du secret nag secret de l'instruction ci jamono ji nag beneen peut canard naka la ko yéene kaay bi tuddee exposé mémoral jëm naka ci procureur Djibril Camara bi nga xamante ni si moo ngi àddu ñeel naka secret de l'instruction ak droit en l'information jamono ji naka yéene kaay bi xëy na see tàqan yu bari naka yéene kaay bi ci leneen moo di naka juge bi naka dal dinaa collé ñaari avocat ñi nga xamante ni si moo di doomu Mbaye Ndiaye bi ak kamuk àndaloon rek ñu war leen a toppee li nga xamante ni si moo di faux bien Dakar Matin dikkaat ci leneen te moo di enquête bi nga xamante ni si dal dinañ koy def rek ci ménage Sénégal ci jamono ji naka la mu xamle moo di ab xiif bu métti boo xamante ni si moo ngi leen di yoot ñu yoot dem ci réew mi quotidien dikkaat na ci sécurité maire bu Ndakaaru Barthélémy Dias naka moom la mu yekkut Antoine Diome da koo fàtte nee nag fi mu toll naka la mu war a def rek la defut ndax kaaraange naka ji Dakar naka dafa tagatémbe jëm ci leneen moo di pulsion de vie contre pulsion de mort diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall daanaka rapport politique boo xamante ni si moo ngi dara taxaw laataa ñuy dem ci 2024 ak dégâts collatéraux yi nga xamante ni moo nar a am ci réewum Sénégal yéene kaay bi di rafet dikkaat leneen ne Barthélémy Dias naka summi na ba mu set wet Antoine Diome la mu ko yekkut nag da koo fàtte mbirum naka Ousmane Sonko ak arrestation Pape Alé Niang mbir moomee naka doon na ab patate chaude bi nga xamante ni si mu ngi ci loxol Macky Sall ndax fi mu ne daanaka kuréel yu mag nag yi faree ci àdduna wërngal këpp nag ñoo ngi koy interpellé waa Amnesty International di ñaawloo ko naqalu anam bi nga xamante ni noonu la procureur bi génne loolu yëpp naka bokk ci li nga xamante ni yéenekaay bi xëy na koo fësal bés bi la jour fësal leneen te moo di milliards yi nga xamante ni moo ñeel wàllum faux billet bi ñu toppee doomi Mbaye Ndiaye bi naka juge bi moo ngay traqué cerveau bi maanaam naka ñi nga xamante ni ñoo lalu ci boobu le dil nag mandat de dépôt nag la ñu ngàcc nag yi nga xamante ni moo di doomi Mbaye Ndiaye bi ak ñamu àndaloon piste Banjul Dakar nag ci jamono ji ñoo ngi koy càmbar naka ngir xam rek mbir moomee fan la soqee ko l'exécutif yéenekaay dikkaat ci réunion bi nga xamante ni waa bureau politique bu Ousmane Sonko ñoo ngi ko doon amal ñoom naka daanaka dañoo yàkk bu lu mel ni xamee nag ki nga xamante ni moo di Macky Sall indi nañ sa ay leeral war ni ab laaj nag la ñu dal dee samp nee na test ADN bi nga xamante ni moom la ñu bëgg rek Ousmane Sonko dal dee def joxe deretam deret jooji nag ana fan lañ ko jëmee l'exécutif yéenekaay noonu leen fase waxaat ci leneen la voix de Benno Takk la voix bin yéenekaay dikkaat ci garde corps yi nga xamante ni moo di garde corps yi Ousmane Sonko yi nag jàpp leen naka daanu leen jugé naka niki fukki fan ak juróom ci weeru novembre bi gënaaw bi nga xamante ni si def lañ leen naka mandat de dépôt waaye naka niki fukki fan ak juróom bi lañ leen war a àtte tribune yéenekaay ci la fësal Les Échos yéenekaay dikkaat ci affaire groupe naka Facebook homme choc naka ay féministes yoo xamante ni ñoo ngi sàkku rek justice nag daal dee def liggéeyam ndax groupe homme choc yooyu naka ay boo yoo xamante ni si ab club la ñuy def rek ngir défoulement jëm ci rek li nga xamante ni moo di haine ak envers naka bépp jigéen nag ab enquête boo xamante ni si war nañ ko si amal ngir rek fexe bu situer les rôles nag waaye itam responsabilité ñu fexe rek bu identifier ñi nga xamante ni si ñoo di potentiel victime yi ñoom naka féministes yi la ñuy sàkku rek moo di gone yooyu naka di ay homme choc naka ñu duppee leen noonu dañ leen war a topp naka punir leen ba fi nga ni jéem a defar li nga xamante ni si moo di erreur yi ñu dal dee def li xawoon a defu ni ki démb naka di Bayern Munich tàggat yaram la ñuy àddu jëmale gannaaw bi nga xamante ni si football na ñaar fukki simili la dal dee génne gannaaw gaañu loole naka demoon boo tiital ñu bëri naka ci askanu Sénégal jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi waajal coupe du monde waaye naka xibaar yi mujj yi nga xamante ni jot nañ ko nag lépp naka mujjee naa tegwaat ci yoon Sadio Mané suñu ñancoo Sadio Mané ila Qatar ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg